mënu ko wax sax. amel nañ la jikkoon lu rëy loo xam ne ñun sax mënu la ko wax. jotaay bii kenn noo ko am. nun rek na ko am. ñu ne soo amee lu ko jomb. nit bu amee lu ko jomb. da koy xam. ñun ñëpp. nañ ñaan sëñ Touba. nañ ñaan sëñ Touba. mu dimbale nu. sëñ Muntaxa mii. mu yàgg fi lool. lool. bay kiimaan. ci yoonu murit. yàlla mën na ko yàlla def. ndax sunu ndimbal la. sunu sag la. sunu lépp la. ku am koo xam ne kenn amu ko nag da nga koy xam mooy sëñ Muntaxa mii nun rek noo ko am nan ko xam te jàpp ko warmal ko jàppale ko ci liggéeyam bii fu mu bëgg a egg rek mu egg te Mbàkke saa boo geesoo gis nu nun ñëpp noo ngi ci sa gannaaw jàppale ci liggéey bii fas nan yéene képp ku ko bëgg a yàq danañ maase dal ci kaw yow Mbàkke ngay wéy rek ba egg fa nga jëm. Asalaamaaleykum.